ليلة مولد النبي ليلة محو الريبي ليلة ما تعبي وترثي تاثمي. أعوذ بالله السميع العليم من إبليس الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه وخير خديمه إلى يوم الدين. bokki jullit yi, bokki taalibe yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. dañuy daldi dugg ci saasa rekk ci waxtaan wi ngir xataayu waxtu wi, waaye du mën a ñàkk nag ma sant leen yéen waa Ahibahoul Khadim TV ci sàkku gi ngeen sàkku ñu waxtaanal leen ci solos gàmmu, maanaam màggal guddik mawlidu nabi sallallahu alayhi wa sallam. muy loo xam ne dañu fee sawar lool, muy lu ñu bëgg lool. seetlu nanu taxawaay bu rafet bi ci sunu kilifa Sëriñ Moustapha Mohamed di am at mu jot, moo tax dañu ci profito ñaanal ko sunu borom subhanahu wa ta'ala yàggal taxawaay boobu te nangul ko ko moom mboolem taalibe yi. bokk yi, mënuñoo waxtaane solos màggal guddig mawlidu nabi sallallahu alayhi wa sallam te waxuñu njëkk kan mooy borom guddi googu. dëgg la yàlla rekk xam kan mooy sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye dafa am lu munta ñàkk ci moom ñu xam ko ngir ñu jéem koo jox xàqam donte mënuñu ko matale, ngir mu dolli ñu cofeel ci moom, te cofeel googu dinañu xëcc jëme ñu ci roy ko ak liggéeyal ko. kon bokk na ci li ñu war a xam ci moom mooy ne ku dul yàlla rekk sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo la gën. amul kenn walla lenn lu ñu koy tëkkaleel ci li yàlla bind, moo xam ci melo walla jikko walla daraja. te li yàlla bind lépp ak lu mu mën a doon da koo bind ngir sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ibnu abbas radiyallahu taala anhu wax na ne awxa allahu ila isa alayhi salaam an amin bi muhammad wa amur ummataka an yumin bihi fa lawla muhammadun ma xalaqtu aadama wa lawla muhammadun ma xalaqtu aljannata wannaar. mu ne yàlla dafa waxyu sayidna isa alayhi salaam ne ko gëmal muhammad te digal saw xeet ñu gëm ko, ndax kat bu du woon muhammad duma bind aadama, bu dul woon muhammad duma bind aljana, duma bind sawara. sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam na yàlla binde jëmmam ja cib taar akuk mat akuk sell ak jikko yu rafet ya mu def ci moom amu ca ndend. ngëneel yi ko suñ borom subhanahu wa ta'ala defal amut ku ñu ko ci gam-gam leel.
mooy li cheikhuna alxadim radiallahu taala anhu wax rek wa huwa akmalul wara xalqan wa xulqan wahara wal mithlu qattu lam yura wa lay yura fi chiyami nee na mbooleem lu yàlla bind sayiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ci gën a matu bindin moo ci gën a mati jikko mu ne te sax ku mel ne moom la kenn mësuta gis te deefu ko masatee gis ci kaw suuf Xasan ibnu Thabit da ko masa wax ne ko wa axsanu minka lam tara qattu ayni wa ajmalu minka lam talidi nisa xuliqta mubarra'an min kulli aybin ka annaka qad xuliqta kama tasha dane ko ku la gën a rafet yow Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sama bët mosu cee tege ku la gën a ëpp taar yow Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jigéen mosu koo jur yàlla dalaa sàkk setal la ci bépp ayib mel ne daal dañu laa binde nam la neexe nam la soobe yow Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla da ko sàkk ca na mu gën a rafete ci bindin maanaam ca jëmm ja ciw askan ci jikko yàlla moo ko taggal boppam ca jikkoom yu rafet ya wa innaka la ala xuluqin azimin yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo waxal boppam ne la dale ca sayiduna adama alayhi salaam ba muy gane àdduna moom ci boppam amu ci jenn maam ju ci gane àdduna ci nu dëppoowut ak sharia xarajtu min nikaaxin walam axruj min sifaaxin min ladun aadama ila an walladani abi wa ummi walam yusibni min sifaaxil jaahiliyati shay'un altabaraani ak albayhaqi ak abu naim ñoo ko nettali jële ko ci sayidna ali karamallahu wajhahu sayidna muhammad sallallahu alayhi wa sallam sunu boroom subhanahu wa taala moo ko tànnal boppam wane ci moom ay kéemaanam wane ci moom sañ-sañam wane ci moom kàttanam sayidna muhammad sallallahu alayhi wa sallam lépp ma yéeme Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fa ko yàlla teg kawe na lool képp ku yàlla yëkkati ci daraja yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la la tibbale képp ku yàlla fonk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sabab sa képp ku yàlla sopp na nga soppe yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko waral kon ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mel ci xol yi mooy nattukaayu maqaama yi sallallahu alayhi wa sallam lu waay mën a am ci loxoom lay jaar moom la sunu borom subhanahu wa taala jox caabi màngasiinam yi màngasiini kaw suuf ni ko al-Buxaari solo am na ku wax ne màngasiin yooyu mooy màngasiini xeeti adduna bi yépp ñenn ñu ne mu jox leen kem lañu sàkku ngir seen jëmm ya mu ne saa bu wërsëg feeñee ci loxol yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la ko jaarale moom mi mu jox caabi màngasinam yi niki mu jagleele boppam caabi mbootam yu nëbb yi muy mafatixul gayb laa ya'lamuha illa huwa dal di jagleel yonente bi sallallahu alayhi wa sallam caabi màngasinam yi dara du ca génne lu dul ci loxoom hada ataauna famnun wamsik bi gayri xisaabin mooy kiy jottali adduna bi
lépp lu war a agsi ci ñoom. kon mu mel ne responsable joxe di kuutaayal yàlla ci loolu. mu teg ca ne fa huwa sallallahu alayhi wa sallam xazaa'inu rahmatillahi almawduati fi alaalam fala yarhamu ahadan illa ala yadayhi wa bima xaraja lahu min xazaa'inihi. mu ne sallallahu alayhi wa sallam mooy màngasini yërmande yàlla ci àdduna bi. sunu borom du xëpp kenn yërmandeem lu dul ne da koo jaarale ci loxol ngën gi mbindeef sallallahu alayhi wa sallam ak nag ci lépp loo xam ne day génne ci màngasinam yooyee jëm ci jaamam. bokk yi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla da ko kaweel lool màggal ko lool ba tax na lépp lu nekk ci kaw suuf ak ci asamaan day wormaal sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam da koy jox cër da koy màggal ba ci montagne yi garab yi bàyyima yi daaba yi mu daan war muy giléem yi ak fas yi ñoom ñépp war gim leen daa war da leen di neex dañu koy namm di ko bëgg waxtu wu nekk te ku mu ci war da ngay ànd akuk dal te ku ci safoona tuur ndox wala nefere du ko def mukk te fekk sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ci kawam. loolu lépp ngir màggal ngeen gi mindeef mi nekk ci seen kaw. kon bàyyi ma yi sax xam nañu xàqam ba doon ko warmal. sallallahu alayhi wa sallam tedd ngam ni mu toll yàlla rekk a ko xam. mooy soppeeb suñu borom subhanahu wa ta'ala moo ko gënal ku ne gënal ko lu ne ba tax na def na ko mu gën a tedd ci li mu bind. tedd nga goo xam ne kenn jegewu ko ci lu toll ne diggante asamaan ak suuf. sallallahu alayhi wa sallam kawaram rekk bu masaana wadd dal ci sawaraw yi du lakk ndax sawaraw yi ci boppam da koy wormaal da koy màggal. bi muy waaj a làqu moom sallallahu alayhi wa sallam nekk ci tawatam joojee sunu boroom yónni na sayyidina Jibril alayhi salaam ñetti fan ci moom sallallahu alayhi wa sallam di ko koy seetloo. sunu boroom dara ump ko waaye day wone cofeelam gu mu am ci moom akuk yëg. loolu doy na daraja. dolli ca bi malakul mawti ñëwee di jël si ruuxam moom sallallahu alayhi wa sallam dafa ànd ak malayka mu tudd Ismaayil moomu nee ñu dafa jiite juróom-ñaar fukki junni malayka ñoom ñépp ci jaww ji lañu nekk naka jekk. moom Ismaayil moomu nag musta yéeg ci asamaan musta wàcc ci kaw suuf lu jiitu bés boobu. loolu kon doon ak jagleel gu ko suñu borom subhanahu wa taala jagleel moom sallallahu alayhi wa sallam. bi ñu agsee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom malakul mawti Azrail ak Ismaayil mi mu àndal Jibril alayhi salaam moo leen fa jiitu ngir yëgle leen. Seydina Jibril alayhi salaam moo njëkk a dugg ne sallallahu alayhi wa sallam malakul mawti de mooy laaj ndigal ngir agsi fi yow. te malakul mawt musta laaj benn jaam ndigal ngir ñëw fi moom. loolu di xorma ju rëy ju ko malakul mawti jox ak màggal ko. sallallahu alayhi wa sallam ne sayyidina Jibril alayhi salaam ne ko mu jàll si. bi malakul mawti dugg see dafa taxaw ci kanamu sallallahu alayhi wa sallam ànd akuk dal ak xorma ju mat sëkk dal di ne ko yàlla moo ma yónni ci yow dama digal nag ma topp la ci sëg bëgg
boo ma digalee ma jël sa ruux ma jël ko, boo ma digalee ma bàyyi ko ma bàyyi ko. loolu kon doy na daraja. loolu dañ ciy wone rek fi ko suñ borom subhanahu wa taala toll ci liñ leen waxoon ne danañ tënku tuuti ci wax kan mooy sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax kenn mënta wax lépp. bi malakul mawti waxee loolu ca saa sa sayyidina jibril alayhi salaam dal dina yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, inna allaha ishtaaqa ila liqaa'ik ay araadahu, yàlla dafa nam ma dajeeg yow. waaw lii ana lu ko gën a kawe, ana lu ko gën a neex ku toll na yàlla yëkkatib jaamam ba mu toll ko foofu, ba mu naan da koo nam, daa bëgg a dajeeg moom, da ko bëgg a gis sallallahu alayhi wa sallam. ca saasa sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam dal di wax malakul mawt alayhi salaam ne ko imdi lima umirta bihi, dalal di def li la yàlla digal. As-Suyuti nettali na ci tazyinul araik ne sallallahu alayhi wa sallam bi mu noppaloo malaaka yépp a ko jullee, te loolu mësuñu koo defal benn yonente alayhim salaatu wassalaam. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci darajaam ak màggaayam fi mu toll, suñ boroom may na ko ëllëg moom mooy kii rammu jaam ñi. ndax bu ñu taxawee ñeent fukki at yoo xam ne kenn du wax, kenn du yëngu ndax njàqare akum tiit mu jéggi dayo, moom sallallahu alayhi wa sallam mooy mujj ñëw ci suñu borom subhanahu wa taala ñaan ko mu tàmbali àtte bi. bu boobaa kenn ku ne boppam rekk lay tal di ñaan yàlla yërëm ko, ba ci yónnente yi sax seen bopp salawatullahi wa salaamu alayhim. mennum sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ciy tal aw xeetam di ñaan yàlla mu yërëm leen. ana kii kon luñ ko mën a faye, luñ ko mën a defal lu mu rëy rëy du tax nu dab xàqam sallallahu alayhi wa sallam. kon nun jullit yi war nañuy sant yàlla bés bu set ñun ñi mu boole ci xeetam, rawatina nag ci bés bi nga xam ne ci la ko wàccee adduna ngir yërmande jaamam yi. wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. sunu borom subhanahu wa taala lu nu ko sant du doy, moo tax ci bés boobu warteef la ci nun ñu yokk li nu ko daan sant. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lu nu ko lëggéeyal du doy, lu nu ko mën a defal du nu dab xàqam. kon warteef la ci nun bu bés boobu agsee ñu dundal ko ci lëggéeyal ko, donte moo nu war bés bu set. amut lu nu yàlla defal lu gën jëmm ji moom sallallahu alayhi wa sallam. kon bés bim nu ko wàcceelee lu mat a fàttaliku la, lu mat a màggal la, lu mat a bége la, lu mat a sagoo la. sunu borom subhanahu wa taala dafa bëgg yonente bi lool sallallahu alayhi wa sallam, ba noo mel ci yonente bi rek mu mel ko ci yow moom yàlla tabaraka wa taala. loo ko lëggéeyal lu mu tuuti tuuti yàlla fay la ci lu la laneen mënuta may. guddig mawlidu nabi sallallahu alayhi wa sallam lu màgg la, ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi ci ganee àdduna moo màgg lool, ba tax na màggal ko moom guddi gi li ci nekk ci ay njariñ kenn mënu ko natt. gaay yi yàlla yi wax nañu ci lu bari waaye mënuñoo indi lépp. waaye nag ñun ñi ñu war a tegtaloo mooy mag ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci réew mi ŋànk diine ji di ko sàmm bu baax a baax. waaye dañuy jukki ci ñooñu rekk indi lenn ci li ci Cheikhuna al Xadim radiyallahu anhu wax.
boo yëree jadbul qulub li allaami alxuyub cheikhuna alxadim radiyallahu taala anhu gannaaw ba mu nettalee xew-xew yi am ci guddi googu muy yu am solo te kéemaane lool waaye xataayu waxtu wi tax na duñu ci mën a jaar cheikhuna da caa teg ne mawliduhu muawamu mubaarakun muxtaramu taadimuhu yanxatimu ala dawi taqaddumi mu ne moom cheikhuna alxadim guddi googu nga xam ne ci la ngën gi mbindeef sallallahu alayhi wa sallam ganee àdduna guddi gu màgg la guddi gu barkel la guddi gu ñu xormal la mu ne màggal guddi gi nag day lu war ci képp koo xam ne fekk na la ci kaw suuf li tax nag màggal guddi gi di lu war mooy njariñ yi mu làmboo moo tax mu teg ca ne taadimuhu bis sunnati yaquuduna lil jannati bihi izdiyaadul minnati li muxlisin muazimi mu ne màggal guddi gi ci nu dëppoog sunnas Mustafa sallallahu alayhi wa sallam ànd ceeg yéene ju sell dañuy wommat ba tàbbal nu àjjana mu ne day waral tamit yàlla dolli nuy xéewal mu teg ca ne fa man yuazim mawlida nabiyina baabil huda fala yuxaasabu gada faxtarimaw wa azimi mu ne ku màggal guddi gi defu la xisaab yowmal qiyaam maanaam kenn du seet say jëf bu bés penc ba da ngay jàll dara du la tardeel moo tax mu teg ca ne kon defal li guddi gi yeyoo muy wormaal ak màggal faxtarimaw wa azimi mu teg ca ne fa man yuazim mawlida xayril baraya ahmada fa ka shahidin shahida badran bi gayri wahami mu ne képp ku màggal guddi gi mel nga ne ku teewe woon xare badar ànd ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di xeex ak noonu lislaam yi ba sa bakkan des fa mooy fa ka shahidin shahida mu ne nag lii mu wax fu wér la ko teg bi gayri wahami te bokk yi dee ci xareb lislaam bokk na ci daraja yi gën a kawe rawatina nag xare boo ànd ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te màggal guddi gi da koy maye kon lépp lu lay may daraja jooju lu mat a fonk la cheikhuna xadim teg ca ne fa kullu man anfaqa fi mawlidihi almusharrafi maalan bi gayri sarafi walaw bi qadri dirhami fa innahu kaman xadar yowma xunaynin wa sabar wa yowma badrin wa nasar xayral waral mufahami donte benn dërëm rekk ci sa alal nga def ko ci màggal guddig mawlidu nabi sallallahu alayhi wa sallam di nga mel ne ku teewe woon xarib xunayn ak xarib badar di dimbale ngeen gi mbindeef sallallahu alayhi wa sallam cheikhuna xadim nee na fa kullu man qad xadara mawlida afdali lwara muaziman mubashira bi sukkarin aw laxami fa innahu qad wafira bima yudimu lbushara wala yulaaqi darara yowma ijtimaaci l umami mu ne képp koo xam ne teewe nga guddig mawlidu nabi sallallahu alayhi wa sallam di ko màggal di ci bégale ci ay ñam moo xam muy lu saf suukar wala yàpp nee na nga xam ne yàlla dina la ci faye loo xam ne di nga saxoo mbég fii ci àdduna te ëllëg yowmal xiyaam doo fa dajeek jenn lor teg na ca ne fa man taaman hayyaa liman lahu qad qaraa mubajjilan fa xabaa xayraati ahlil himami ñi nga xam ne dañuy jàng alquran qasida yi di def zikrullah di salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam ngir màggal guddig mawlidu nabi sallallahu alayhi wa sallam sëriñ bi nee na ñooñu képp ku leen waajalal aw ñam di nga làq yiw ya gaay yàlla yi amoon mu ne moom cheikhuna alxadim wa man ala cheyin qara mawlida sayidil wara tabarrukan fa sayara numuwahu bil fadgami
guddig mawlidu nabi sallallahu alayhi wa sallam ku ci jàng dara ci alquran wala qasaid wala dhikrullah wala salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam tafli ko ci loo xam ne da nga caa bëgg ak yokkute di nga ca gis ak yokkute gu fees lool mu teg ca ne wa in ala ma in quri mawlidu xayri lbashari fa shurbu bilmutahari yakuffu kayda almurgami yunawiru alqalba alsharab min dalika alma bilmujab walqalba yuxyi duna aab wa an shaqain yaxtami li ngay jàng ci guddi gi muy guddig mawlidu nabi sallallahu alayhi wa sallam moo xam alquran la wala qasaid wala dikrullah wala salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam mu ne boo ko taflee cim ndox moomee boo ca naanee dina defar sa xol aar ko ci yéene ju bon sellal ko leeral ko dundal ko ba dootu amati benn ayib mu ne ndox moomu tamit naan ko day tax a fegu ci texee ji maanaam ku ko naan da ngay texe cheikhuna alxadim nee na tamit ixyaau mawlidi albachir yaxmi l ayaala wa duyur fihi shifaun lissudur li kulli haadin yantami mu ne dundal guddig mawlidu nabi sallallahu alayhi wa sallam day aar njaboot gi ak dëkkuwaay yi di saafara jàngoroy xol yi bokki jullit yi bokki taalibe yi li guddi googi làmboo ci ay njariñ mënuñoo wax lépp waaye dañ koy tënk ci loolu rek màggal guddig mawlidu nabi sallallahu alayhi wa sallam li ci nekk ci ay njariñ nañu xam ne kenn mënta wax lépp waaye lii nu jukkee ci waxi ku tedd kii di cheikhuna al xadim war na noo doy sëkk ci fonk guddi gi te di ko màggal nu dëppook sunnas Mustafa sallallahu alayhi wa sallam ni ñu ko cheikhuna al xadim leerale bokk yi kon bum ñu raw mukk nanu ko waajal te fas ko yéenee dundal na mu gën a selle na mu gën a rafete lu amee nii nag njariñ te benn yoon lay ñëw ci at mi te ci diir bu gàtt lay doon waru na koo sàggane ndax ku mu rëcc mën nga koo bañ a fekkewaat moo tax saa bu nu yàlla defalee nu fekk ko rek ñu war di ci profito ngir defar ci sun tey ak sun ëllëg ndax xaj na ci yàlla na nu ko yàlla fekkeloo ay at yu baree bare te def nu di ko màggal nu dëppoo ko bëggam te mu di ñu ci nangul ci darajey sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu sallallahu ala muhammadin ليلة مولد النبي ليلة محو الريبي ليلة ما تعبي وترثي تاثمي